waxtaanu suba لا إله إلا الله وحده لا شريك له waxtaanu suba jataay la bu leen rajo Kepar FM di baaxee suba su ne di ci dalal kenn ci borom xam-xami lislaam yi muy waxtaan ci tomb yu fasantikoo yoo xam ne dana jëriñ jaam bi ci bëccëgam bi yépp saa yoo yeewoo war nga am lu lay gindi di la leeralal sa yoonu jëm ci borom bi subhaanahu wa ta'ala ànd leen ak rajo Kepar FM suba bu ne bu 7h jotee maanaam juróom ñaari waxtu ci suba ci jataay bi ñuy woowee waxtaanu suba defal waxtaanu suba fii ci rajo Kepar FM muy sab yóbbal bis bu ne قبل الممات فإنه يوم الرجوع لترجعي بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته yéen mbokk yi ñuy déglu ci waxtaanu suba ci rajo Kepar FM 99.7 seen mbokk Ibrahima Khalil Lo mu ndaw moo leen di nuyu di leen ñaanal yàlla suba ak jàmm di ñaan yàlla def jàmm ci réew mi def fi naataange ak i xéewal فإنه يوم الرجوع لترجعي يا نفس توبي وارجعي mbokk yi bii mooy waxtaanu ñetti téeméer ak juróom fukk ak juróom ñaar ci waxtaan yi nga xam ne moom lañ jagleel ndaka la jaam bi def ba bokk ci xariti borom bi tabaraka wa taala muy numéro 357 yàlla nañu yàlla boole ñun ñëpp ñu bokk ci ay xaritam ci waxtaanu démb wi ñu tàmbale woon jàngat azkaaru nawm mooy azkaar yi nga xam ne muy tudd yàlla yi nga xam ne moom la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan def buy tëdd mu bokk rek ci jaami yàlla yi nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom la daan taxawee ci waxtu yu wuute ndax kat buñ bëggee am xaritoog borom bi tabaraka wa taala dañuy xool ndaka la doon jaamoo yàlla ñu jaamoo noonu yàlla ndaka la meloon ci ay jikko ñu mel noona bu ko defee daal di am xaritoog borom bi tabaraka wa taala bokk na ci ñaan yooyu mu daan ñaan buy bëgg a tëdd mooy day tari qul huwa allahu ahad saaru qul huwa allahu ahad ak saaru qul a'udhu bi rabbil falaq ak saaru qul a'udhu bi rabbin nas bu ci ne ñetti yoon loolu li koy tegtale mooy xadisu yaay Aïcha radiyallahu anha xadis boobu mi ngi ci sahih Bukhari ak sahih Muslim mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daraan def bu fatoo ci ab lalam mooy waxtu wam tëddee ngir nelaw ci guddi gu jot dafay dajale ñaari tënkam nii maam ñaari loxo yi lay dajale nii nee na mu daal di ci wal daal di ciy jàng qul huwa allahu ahad mooy saar wi ak qul a'udhu bi rabbil falaq ak qul a'udhu bi rabbin nas nee na bu ko jàngee summa yamsahu bihima mastata'a min jasadi mu daal di cay masaa lam ca mën a masaa ci aw yaramam mu ne yabda'u bihima ala ra'sihi wa wajhihi ca bopp ba lay tàmbalee teg ca kanam ga wa ma aqbala min jasadi ak la féete kanam ca yaram wa
maanaam ca bopp ba teg ca kanam nga daal di wàcc ñëw ci dënn bi lépp lu ay loxoom mën a raay rek mu raay ko ca nee na loolu yafalu dalika 3 marrat ñetti yoon lay def loola kon loolu ak léemaay la mooy nit ki buy bëgg a nelaw dafay tàllal ñaari ténqam nii ténq mooy loxo yi mooy fi nit ki lekk daal di ci wal mooy ëf ci nii daal ci jàng qul huwa allahu ahad allahu samad lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad mooy saar woowu ak saaru qul a'udhu bi rabbil falaq min sharri ma xalaq wa min sharri ghasiqin idha waqab wa min sharri naffathati fil uqad wa min sharri hasidin idha hasad ak saaru qul a'udhu bi rabbin nas ba saar wa jeex bu ko jàngee maanaam saar wane benn yoon la koy jàng mu daal di koy raay ci yaramam tàmbalee ca bopp ba teg ca kanam ga tàmbali rek di wàcc li féete kaw rek nag lay raay moo tax mu ne wa ma aqbala min jasadihi bu ko defee ba pare day daal di jàngaat ñetti saar yi wala day njëkk a walaat jàngaat ñetti saar yi daal di raayaat daal di walaat jàngaat ñetti saar yi daal di raayaat ba ñuy door a tàmbali azkaaru sabaax yi amoon nañ ay bind yu bare bari yu ñu jagleeloon ñetti saar yii muy qul huwa allahu ahad ak qul a'udhu bi rabbil falaq ak qul a'udhu bi rabbin nas xamoon nañ ne bokkoon na ci ñaan yi ñuy ñaan suba ak ngoon jàngoon nañ xadiise ci rot xadiisu abdullah bi nga xam ne day wan ne ku jàng ñaan ñetti saar yooyu ci suba gi ak ngoon gi daf koy aar ci lépp kon niki noonu ak kaaraange la ki koy jàng it ci guddi gi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan ci musloo daan ci aaroo te ba ñuy jàng askaaru sabaax wal masaaya ba tolloon ci ñetti saar yi jotoon nañ ca tudd ay xadiis yu bare yu aju ci ngëneelal saar yi daanaka lañ ca xam ci xadiis yu wér yi ci bare tuddoon nañ ko loola du jar nag di indiwaat ka ko bëgg déglu day delluwaat ca waxtaan yooye pour mën caa jariñ lii da lay wan importance bi ñetti saar yi am ci dundu nit yonent bi daana ko jàng ci suba gi daan ko jàng ci ngoon gi daan ko jàng buy tëdd daan jàng ñetti saar yi yépp it ginnaaw julli gu jot loolu day wane ne kon ñetti saar yi ci léemaay yi gën a fort ci léemaay yi jullit bi léemoo ci la bokk kon looloo tax jullit bi moom da koo war a jàngi ba man ko mokkal ko ba pare jéem a xam lan lay firi nag di ko jëfi nag di ci ñaane di ci léemoo jàngal ko it ak njabootam bañ man ko firil leen ko bañ xam ko ñoom it ñu di ko def xam ne bala ñu tudd mu nemmiku leen yaay yi nemmiku doom ji ba def nga ko jàngal ko bam xam niñ koy defee moom it mu def ne ko defal boroom kër yi ñoom it nañ ko jàngal soxna yi bañ xam niñ koy defee ñaan yi ñu bare bari tey ci nit ñi dañ koy sàggane lool ñu ci bari sax xamuñu ko dañu ñëw rek tëdd rek nelaw nga xam ne liima yi moom xamuñu ko wala boog ay bidaa yu leen nit ñi sax ca la ñuy nekk yu leen nit ñi sax ca la ñuy nekk bàyyi yi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam digle bidaa yooyu bidaa yu bari la
ñu naan la booy tëdd li ngay wax li ngay def li ngay te dara saxu ci lu jóge ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam te yooyee ñuy def ñu bàyyi fi nag li tax jóge ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam masalan bokk na ci bidaa yooyee ñuy wax naan kii tëdd day wax bismillahir rahmanir rahim ñaar fukki yoon ak benn loolu saxul fenn ci njàngalem yonente bi sallallahu alayhi wasallam kon loolu ci bidaa yi lay bokk nga gis nit ñu baree bari ci yooye la ñuy nekk bàyyi nag yi sax jóge ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam comme lii nii yi sax jóge ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam foofu la aaru jullit bi nekk borom bi moom la mu bëgg ñu di ko defal ci waxtu wu nekk jàngal na ko yonente bi sallallahu alayhi wasallam yonente bi jàngal ñu ko kon ca loola lañ koy jaamoo waaye du nit ku ne suñuy xel dañuy utiliser rek luñ xalaat rek daal di indi ni ci la wala nii lañ koy defee ndax loolu buñ ko dee def day mel ne kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam benn indi lu ñu dara wala lam ñu indil fonkuñu ko te kat yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lam ñu indil bu dee ne fonk nañ ko jàng ko di ko jëfe duñ amaat temps nekk fay def yeneen mu nii booy bëgg a nelaw rek ay ñaan yu xaw a takk ko la fi ne daan def yoo xam ne nit ki bu ci nekkee amaana sax balaa muy pare fekk nelaw na bu yàgg boobaa du tal sax nekk fay def yeneen mbir yooyee nit ñi di fa def te dara saxu ca ci l'islam ba tayit bokk na ci ñaan yooyu noonu nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam digaloon na ab saxaaba mu di ko def buy bëgg a nelaw muy di jàng suuratul kaafiruun di ko mujj jàng nag dafa am saxaaba bu tudd Farwa ibnu Nawfal al Asja'i nee na dama dikk ca Madina yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ma lan moo la andi ma ne ko man day dama dikk moom Farwa mooy wax mu ne ko man day dama dikk ngir nga jàngal ma loo xam ne moom laay wax bu may nelaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko boo demee ba tëdd na nga jàng qul ya ayyuhal kaafiruun nee na ko nga jàng ko ba ca mujjantal ga nga nelawe ca maanaam boo jeexalee qul ya ayyuhal kaafiruun na fekk booba foofa ngay yam fekk tëjee nga ko say azkar nga nelawe ca mu ne ko fa innaha baraatun min ash-shirk loolu day ak dañ ba set wecci la ci ak bokkaale saar woowu jàng ko dañ ba set wecci la ci ak bokkaale kon nga xam ne ka nga xam ne jàng na ko kooka dañ na ba set wecc ci bokkaale léegi nag fanaane wéetal yàlla xam ne bu faatu woon ci guddi googu noonu moom faatu na ci ak wéetal yàlla xadis boobu nag borom xam-xam yi dañ cee wóote ci ak wéram ak ñàkk a wéram ñu bari ci borom xam-xam yi dañ ne xadis la boo xam ne wérul waaye am na ci ñoom ñu ko wéral ku mel ne Cheikh Nasruddin Albani ak ku mel ne al imam Ibnu Hajar ak ñeneen kon jàpp nañ ne manees na koo jëfandikoo sukkandiku ci wéralu ña ko wéral qul yaa ayyuhal kaafiruun woowu saar dafay dox diggante bi maanaam day leeral séparé diggante jullit bi ak yéefar bi wanne jullit bi day taxaw déclaré ni leen yéen yéefar yi seen pas-pas yi ñun dañ nañ ci ba set wecc àndatuñu ak yéen ci gëm-gëm moo tax dane qul yow waxal yaa ayyuhal kaafiruun yéen yéefar yi mboolem xeeti yéefar nag a ngi ci lu waay mën a gëm loo xam ne ak yéefar la ñu ngi ci foofu ne leen lan laa a'budu ma ta'budu man li ngeen di jaamu du ma ko jaamu mu rekk ne tërul ma ko mooy ay jële ngeen di jaamu leneen lu dul yàlla ay xërëm ay bàmmeel ay bant naam da ngeen di bokkaale yàlla man loolu du ma ko def laa a'budu ma ta'budu wala antum aabiduna ma a'budu yéen du ngeen jaamu li may jaamu man maanaam yéen bokkaale leen seen bokkaale yooyu man ma wéetal yàlla yéen bu ngeen dee bokkaale seen bokkaale yooyu bay bu ngeen xam ne jaamuwu leen yàlla parce
te yàlla moom pour nga mën koo jaamu da ngay weddi jaamu leneen lu dul yàlla fii yaa ngi am koo ci bokkaale ak borom bi bay bu nga xam ne loola ngay jaamu waaye jaamu woo yàlla moo tax mu leen wala antum aabiduna ma aabud wala ana aabidun ma abattum manit duma jaamu yéen li ngeen di jaamu mooy da ko feddliwaat ne it wala antum aabiduna ma aabud yéen du ngeen jaamu li may jaamu mooy kon ku ne am nga diine moo tax mu ne lakum diinukum da ngeen a am seen diine waliya diini ma am sama diine gis nga kooku ab julit kon dafay dañ ba seet wecc ci ak bokkaale wan ne moom lépp lu ñuy jaamu lu dul yàlla da caa dañ ba seet wecc wan ne képp kuy jaamu lu dul yàlla képp ku am yu muy fop di ko dendaleeg yàlla kooka moom dañ na seet ba seet wecc ca loolee wan ne ko yéen maa yow bokkatuñu mbir jàppal sa bos ma jàpp sama bos bokkatuñu lu ñu nekk moo tax mu ne fa innaha baraatun min ash-shirk day dañ ba seet wecc ci ak bokkaale yii nag bu ko nit ci jàng mu xamaale maanaam bi di ci am solo lool parce que ay gëm-gëm la ay pas-pas waaye di ko jàng ba pare te fekk nit ki day bokkaale ñu ngi dem ci njabarkat yi mi ngi fob ay nit di leen tollooleeg yàlla di leen ñaan di fob xolam di aj ka ñooña jàpp na ñooña ñoo koy jariñ ñoo koy lor ay mbiram ci loxam ñooña la nekk ñoo koy baaxalal ñoo koy defal ay mbiram yépp ñoo koy doxalal ay mbiram déedéet kiy jàng saar yii bu nga xamee li saar yi fii day dañ ba seet wecc ci bokkaale ba képp kuy bokkaale yàlla sax mu déclaré la ne la man maag yow bokkatuñu diine lakum diinukum waliya diin am ngeen seen diine yéen ñoo ñuy bokkaale yàlla wedd yàlla bay bokkaale ñu nit am nañ seen diine ñun wéetal yàlla la ñuy def duñ ko bokkaale dara kon fii la ñuy yamane ko tey insha allah ci dars bi bu ñëwaatee continuer ci azkaaru nawm subhanaka allahumma wa bihamdik ashhadu an la ilaha illa ant astaghfiruka wa atubu ilayk جمع الخلائق فاسمعي هذا الكتاب كتابه يهدي إلى المتورع هذا الكتاب كتابه يهدي